monsieur le policier kaay leen wàccee ma waay sonn naa de sama yére bi daf ma xoj aidez-moi s'il vous plaît. hey na ko tuur. way sama ndey ceeli bi yóbbu na ma wayaayooy. sortez sortez Aladji Souloukhou est pris par un vautour, un très grand vautour. hey Jacksoni taxawali kaay fii ma wax la. bonsoir chef de quartier j'ai pas de temps. hey noppi li mu naa ne j'ai pas le temps j'ai pas la waxtu lan nga daw nii lan nga daw ba ñàkk nii lu kew yow nga dofu bu bees génnee fan wala lala. mais chef de quartier c'est Aladji Souloukhou. Aladji Souloukhou lan la defati si def la dëkka. deful dara mais il va mourir si on ne l'aide pas. way sama ndeyooy ceeli baa ngi may yóbbu. wayaayooy dina ma yóbbu si ñoom gaynde ak ñoom bukki ñu lekk ma. le vautour l'a enlevé il l'a amené au milieu de la forêt. les animaux vont le manger. oh sortez sortez venez aider Aladji Souloukhou. hey Jackson biiru maa fe defal ndànk kaarali man ma ñëw ndànk la dawi man nekk chef de quartier koñu bi man lijjanti loolu carrément. chef de quartier je ne peux pas vous attendre fekk ma kër Aladji Souloukhou. Pulo léegi baax na dégg nañu li nga wax mën nga dem. Pulo yow kat da ngay tiital nit li ngay def kenn du ko def. bonjour bonsoir bonne nuit arrêtez de parler Malik ton père est en danger. Jackson ngir yàlla jarul ngay eggali xam nañu ni si moto la duggoon. Pulo loolu lañ doon wax si nii. c'est pas ça il est enlevé par un vautour un très grand vautour il va mourir si on ne l'aide pas. yow Jackson sa gàttaay bi sa biir bu ngand bi nag ñu ñaanal jàmm nag nga naan ay dee. je vais vous Numbe sur la tête de ma mère. waaye sama ndey yàqu na Aladji Souloukhou deewee kan mooy may fay sum kaalis day yóbbaale sum kaalis suma fukki junni ak juróom-benn yu muy kan moo ma koy fay wuy xeegam bi waraamu. Pulo arrête de pleurer allons l'aider avant qu'il ne soit trop tard. hey Jackson kaaral bul ma fi bàyyi Aladji Souloukhou sum kaalis la bu deewee damay pexe famille bii dañoo pauvre yoruñ kaalis bu mu bayee. bàyyi de topp leen bu dee dëgg la nga mën a dimbale waaye sa baat. sortez sortez Aladji Souloukhou est pris par un vautour un très grand vautour. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Souloukhou ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen